asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñeenti fan ci rabiul axar muy weeru rakki gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppog fanweeri fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na dibéer ju nekk nag dees cee tere ak wattandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanu bis bi yow sama borom yàlla na nga ma may njaboot gu baax gu bàyyi ko fi yow yaay aji nangu ñaan rabbi habli min ladunka durriyatan tayyiba innaka samiu duaa rabbi habli min ladunka durriyatan tayyibatan innaka samiu duaa xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki kem ni diineem toll ci lañu koy nattu bu fekkee diineem dafa dëgër ay nattoom day tar bu fekkee diineem dafa doyadi ñu natt ko kem ni diineem toll xaddis bi at-Tirmisi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yubtara rajulu ala xasabi diini fa in kaana diinuhu sulban istadda balaa'u wa in kaana fi diinihi riqatun ibtuliya ala xasabi diini rawaahu Tirmidi waxtu julli suba waxtu dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn tisbaar benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom ñaar tàkkusaan ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñaar timis juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn gee juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu yu tegal benn simili di so juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin